C'est bon. Jërëjëf mbokku internet yi nga xamante ne ñoo ñuy bàyyi xel mbokk yi di kontaan bu baax a baax ci jàkkaarloo ak yéen saa su ne ni ñu koy defee di am mbégte dalalaat ki nga xamante ni miin nañ ko ci rédaction yi nga xamante ni tey ñoom moom la sénégalais yi di bàyyi xel di oustaz Iran Ndao si am jotaay séq ak moom rek ci waxtaan ci lépp loo xamante ne actualité ci réew mi ci lépp loo xamante ne xam-xam la ku ne mëni soo jëriñoo tey nag ñu toogaat ak moom fas yéene séqat ak moom li nga xamante ni moo di jotaay dañu koy bàyyi rek mun di ak mbokku internet yi ñu daal di tàmbali ak moom oustaz ñu ngi lay nuyu bu baax di la char Ndao. waaleykum salaam wa rahmatullahi ñu ngi leen di delloo nuyoo di leen ñaanal yàlla may leen sutura may ñu sutura aar leen aar ñu ci dara ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. macha allah noonu la nuyoowee ñu koy delloowaat nuyoo bu baax a baax waaye ñu dooree suñu waxtaan rek ci li nga xamante ni yaakaar naa suñu mbokk murit yi wala képp koo xamante ni rek jullit nga yaa ngi ko doon màggal démb muy li nga xamante ni moo di màggalu Poroxaan di soxna Jaara jigéen ji nga xamante ni li mu liggéeyal Sénégal ba tey sénégalais yaa ngi ko ciy sant bu baax a baax oustaz màggalu Poroxaan ñu weesu ko démb lan nga ci mën a yeewaat ñi nga xamante ni ñoo di soxna. waaw xam nga dama dégg sax jigéen ñi wax ni maam Fawade Wele dafa paase maam Jaara Buso dafa paase yooyu bu leen ko kenn wax donc jamono bi ak li mu laaj waaye ma d'accord ne doom ju baax ji Jaara Buso am dootu am parce que li mburu daj ci taal moo tax bu mburu manqué ñu wax ko màggalu Tuubaa bon manqué na mbiski dana manqué fataay dana manqué kenn du ko tudd te farine waaye su mburu manqué mu feeñ màggalu Tuubaa feeñ gàmmu Tiwaawan feeñ gàmmu Njaasaan feeñ ci yëpp li mburu daj ci taal loolu la ñun dajul mburu li mu daj ci taal ñooñu ma lim léegi dañoo dajul loolu moo tax rang gi day gudd lool ñu rang ko mburu ba sëriñ bu amul daraja sax duñ ko rang noonu rangu gudd ci 2 kilo ngay jënd waaye tàpp ga lakk ga sonn ga mu muñ ko ba ñu génne ko ranger ko nit ñi rang ko maam Jaara Buso li mu daj ci maam Mor Anta Sali il faut am Xaadimu Rasuul dégg naa dégg bu leen neexee dana am Xaadimu Rasuul su leen naqaree dana am Xaadimu Rasuul lu tax dafa daj li mburu daj ci taal moo tax ñoom mbiskit ak ñoom beñeek mooy gaay yooyu kenn du leen faale bu ñu manqué sax kenn du yëg ne manqué nañ mais mburu bu manqué rek ñëpp yëg ne manqué na li mu daj ci fuur la kenn dajul ci fuur xoolal beñe dañ ko ne cay rek ci biir safara bi diwlin bi rek mu yuuxu moom dañ ko ne cay rek mu yuuxu ñu ko génn ñëpp dañoo yuuxu ñu génn leen mburu moom dafa muñ dëgg la muñ nattu yi muñ dagg gi muñ lépp ba ñu ko génnee 4 heures du matin heure yooyu la wëlli yu di génn dem jàkka ca 4 heures du matin ci la wëlli yu di pare ci sajaadaam dem jàkka ca 4 heures du matin la ñu génn mburu 5 heures moo tax te yëpp ay daj lay daj dagg fii rek tàpp fii rek moro fii rek mburu ne patt rek déggu benn yoon mu coow wallaahi dëgg moo tax bi mu génnee ñu ràng ko maam Jaara Buso loolu la daj Poroxaan maam Jaara Buso julli waañ wi ndongo yi rooti loolu mooy liggéey wallaahi su paree ci lépp mu nga ci julli moo tax yàlla may ko ku ñuy wax Xadimul Moustapha nga xam ne rek bëgg ko rek doy na ndam
bëgg rek Serigne Touba doy na ndam parce que maam Jaara Buso sonn na am na benn bés am ko koy seetlu ne jaaram mii daal yii muy def danaa xool ba xam lu tax mu di ko def mu rooti ca sayaanee ñëw mu dajee moom rek fel lu ko mu daanu maam Jaara ne ko massa baa tooyoo mu ne ko déedéet mu ne ko baal ma de bu la ndox mi taqee mu ne laa ilaha illallah kii mooy kéemaan maam Jaara wëññeekuwaat rootiwaat maanaam xalaatul moom ndoxam bi tuuru. ndox mi tuuru mu ngi xalaat ndax dal na waaju walla dalu ko mu di ko jéggulu bi mu paree mu jëlaat paanam tuuri booba Mor Anta Sali moo ne ci xelam ba yëgul li muy def jigéen dafa teewlu jëkkëram su ko defee lépp teewlu ko maam Mor Anta Sali ni ko maam Jaara teewloo dem na ba ëmbal maam Jaara kersa wallaahi. ëmbal ko kersa dem na ba ñemewu ko ndax li muy liggéey wallaahi. te lu mu nekk ngeen ne lii la Jaara bu sa gëm su nekkee ca daara ja ngeen ne lii la gëm te 33 la dund te mokkal na alxuraan wallaahi. mokkal na alxuraan jàng na téere te 33 ans la dund ci la liggéey lépp ci fanweeri at ak ñett ci la liggéey sëñ Bàmba moo tax sëñ Bàmba daan na wax ne ku ñëw ci suma bërëbu yaay bi toog fi as ndiir ma fekk la fi dëgg la. soo ñëwee danga ma fa fekk baa boo toogee diir ab diir ma fekk la fa wallaahi dëgg la. nga xam ne kon yaayam jaral na ko lu ne maam Jaara nag maara day taali mu nga ca xale ya mu nga ca aliwa ya mu nga ca waañ wa mu nga ca póon ma mu nga ca julli ya mu nga ca naafile ya amul benn doggante durant 33 ans 33 ans amul noppalu toujours mu ngi ci li jaami bëgg bi mu ñëwee maam Anta Njaay daf ko wax ne ko dama bëggoon Jaara te kan maam Anta tax mu ñëw ma wax maam Mor Anta Sali ni ko soxna sii wallaahi boo ko jëlee dana ma gën a ndax nitu yàlla yépp a nga ko wuti mu ne ko lu ma koy yoree mu ne ko yor du affaire fexeel jot ci Mor ci Jaara bu so rek maam Anta Njaay moom mooy kan. maam Anta Njaay moo jur borom dërëm ak borom ngërëm moom it soxna wu Maam Mor Anta Sali la woon. soxna maam Mor Anta Sali la waaye yéene ju rafete ko may borom dërëm ak borom ngërëm dëgg la. yéene ju rafete ko may ndax yéene ji mu am ci maam Jaara Buso mu ñëw ci maam Mor Anta Sali moo ko may borom dërëm ak borom ngërëm gis nga xol muy nit wallaahi wallaahi. xol muy nit xol muy nit bu sa xol rafetee dara du xew lu coow li bari day mujj fay bu sa xol rafetul lu coow li bari day gën a bari maam Mor Anta Sali denc maam Jaara Buso maam Anta Njaay ne ko soxna Jaara dama bëggoon ñu xas maak yow xas mooy bu buur yi war a daje ci xeex buur bu ne danaa def sama morom nàngam face to face. ngoo mu ne ko loolu laa bëgg ñu xas ci suñu sëy bi kenn ku ne loo war a defal Mor Anta Sali ba jur fi doomam ñu wax ko mu ne ko yaa ko xam yaay njëkk a xas maam Anta Njaay ne ko man di fas naa fi yéeni jur jant walla biddi walla weer maam Jaara ne ko jeex na may ma ba suba mu may ko ba suba guddi gi yépp muy jàngal xuraan di seet rek ndax yonent jeex na
fu mu romb saar bu mu romb rek dem beneen saar bu mu romb rek dem beneen saar bu jeex rek mu dem beneen saar bu jeex rek mu dem beneen ba ci sóoratu naas yàlla wax ne yonent jeex na tàkk ci Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam. am jaare bu sa jooy yonent la bëgg a jur li muy sëy xam na ne mën naa jur sax lu gën yonent parce que jox na ko 100%. dara desul. loo defee. yaa ilaaha illa du noonu di da ngay sonn ki ngay sëyal jaral la lu ne nga am ci moom lu ne mu xëy suba jooy ndax li ko maam Anta laaj ti naru ko koo tontu ndax lim koy tontu mooy yonent na génn su yonent desee danaa ko jur ba des man lay doon jigéen su ko neexee mu ne sama kër jëkkër ji danaa fi jur wëliyu su ko neexee mu ne danaa fi jur wëyu ci jigéen ji la aju ajuwul ci góor gi de takk jabar naan danaa jur ki non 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 jigéen ji biir di wasin mooy warlu loolu maam Anta Njaay xëy suba gisul maam Jaara mu dem seeti ko néegam fekk soxna Jaaraa ngi soj mu ne ko soxna si na nga def mu ne ko maa ngi fi rek mu ne ko man ci suba ba léegi dama laa gisul mu ne ko damaa xaw a soj mu ne ko waaw lu la soj mu ne ko la nga ma waxoon démb ne nañu xas maak yow te ma ne la ba suba dama topp alquran baqara ba naasi gisuma fa yonent dese yonent jeex na su yonent desoon ma jur ko waaye jeex na looloo ma tax a yooyu mu ne ko waaye yonent jeex nañ xasal ci li ci des waaw am na lu des li fi sës xas ci mu xool ci kaw xool ci suuf ne ko fas naa fi yéene jur asamaan jant am na fu mu yeggul weer am na fu mu yeggul waaye asamaan fu mu yeggul amul wallaahi dëgg muy xaadima rasul ñun ñëpp koo koy xaadima rasul mu ne ko fas naa yéene jur fi asamaan xoolal moom asamaan la wax maam Anta Njaay wax jant walla weer te jant bi ak weer wi ñu ngi leen di so ci asamaan kii jël lii kii jël la ca kaw booba lañ xam ni sëñ Cheikh Mbacke sëñ Cheikh Anta taalibi Xaadimu Rasuul lay doon mu màgg du léppam sëñ Tuubaa ne ko yow de yaay boroom ngërëm ak boroom dërëm muy jant ak weer jeex na génn na muy jant di weer wi di dërëm ak ngërëm am na benn bés maam Jaara ne ko Bàmba de am na lu ma xasoon de waxoon naa sa yaay Anta ne ko bëgg naa jur ci kër gi asamaan mu ne bëgg naa jur moom jant ak weer baa danga ma suturaal mu ree ne ko yaay loo wax danga ko jur loo wax rek danaa doon loola ne ko waxuma li nga defal sama papa li nga liggéeyal sama papa li nga tarbiyu sama papa li nga tarbiyu ci daara ji li nga jaamu yàlla mais loolu du neen wallaahi wallaahi kon li nga bëgg dana am te mayit yoon wi ma aw yoonu njub la dëgg la de ihdina siraatal mustaqim wallaahi dëgg la maam Jaara Buso mooy kooku
moo jur xaadimu rasul xaadimu rasul mooy ko àdduna yépp xam ni asamaan yeggee fu ne noonu la turam yeggee fu ne ni asamaan yeggee fu ne noonu la turam yeggee fu ne voilà gis nga jigéen li ñu ciy jàngal nag waaye nag mburu beñe du ko uutu mbiskit du ko uutu fataay du ko uutu bonbon du ko uutu ndax la mu ñeme ñemewuñu ko dëgg la la mu ñeme ñemewuñu ko te la mu bëgg bëgguñu ko moo tax ñu des fa mbiskit day des tànga fataay day des bonbon day des léppay des mburu jeex na mburu jeex na. macha allah oustaz loolu di kàddu yi am solo waaye comme ni nga ko waxee rek ci soxna Jaara jigéen ju baax jooju yomb na jigéen ju koy roy bëgg kaa dundlu waaye dund réellement ki nga xamante ne moo di soxna Jaara tey yombul ñu gis ko suñu société bi ci jigéen ju mel noonu. bul ne yombul danga naan amul. waxal loolu. amul. ku mu neex amul. ku mu naqari amul. niru lu ko nag bokkul ak doon ko. dëgg la. niru lu ko bokkul ak doon ko nga xool mokkal alxuraan mokkal na alxuraan jigéen ji mokkal na alxuraan dëgg la kii dana téye sàkket téyel ma sàkket wi ma ñëw indi buumi dugg ci biir muy taw nga summi sa mbaxana toog ka nga téyeli woon téye ko maam jaara téye ko maam jaara téye ko maam jaara téye ko ba taw bi taw ci kawam ba taw bi sebet ci kawam mu téye sàkkit wi rek di kot kote ba taw bi jeex maam Mor Anta Sali génn fekk ko mu taxaw mu ne ko yow kii kan la xanaa du jaara mu ne ko man la kay mu ne ko muy taw doo dem ci biir mu ne ko taw bi yàlla yebal ko yow nga yebal ma may bàyyi sa yeble ngir yeble taw bi taw bi yàllaa ko yebal yow nga yebal ma nañ daje ñun ñaar rek xalaatuma bàyyi sa sàkket mu ne ko yàlla na la yàlla may koo xam ne ñépp danañ téye ci moom te ku téye ci moom da ko bàyyi loo ci man dara booba xol sedd na wallaahi dëgg daje naag yàlla nangu ñaan wallaahi dëgg la ndigal gi mu dégg ci borom këram daje naag yàlla nangu ñaan ci ndigal gi mu dégg ci borom këram gis nga niru lu bokkul ak moom déedéet niru lu ak moom du benn niru loo fi ne de waaye mokkal alxuraan nekk ca daara ja ne ca waañ wa ne ca guddi ga naafile ba bët set bu la Mor Anta soxlawul woo la wax la lim la wax nga delluwaat fanweeri at ak ñett rek la am ci la liggéey àdduna yëpp ci la liggéey tout moo tax jàkka jànga ne ñu denc ko ca jàkka ja nit ñi di jógee fu ne moom rekk muy jigéen joo xam ne soo seetee ci site internet yi mooy benn jigéen boo xam ne bu bésam ñëwee oto du am wallaahi dëgg la ku mu neex sa affaire la man loolu laa xool ti li ma wax dëgg la wallaahi dëgg la dëgg laay wax waxuma ay caaxaan wallaahi dëgg la dëgg la wallaahi dëgg la ko may loola tuutiwul nag déedéet kon jigéen juy niru lu li ak jigéen juy yiwlu bokkul ak ku yiw bokkul ak ku ko doon maam jaara bu sa man gisuma kemam ti yaakaaruma dinaa gis kemam ndax jigéen ñi nee nañ dootuñu sëy comme sëy yooyu dafa xeewi sëy yi xew nag du jur ku baax bandi rek lay jur sëy yële xeewi nag muy jur wali yi du jur ku baax gens maan tuxu maan sàcc maan naan maan rek maan naan loolu lay jur waaye jur piir Xaadimu Rasuul piir bu dara dañul xoolal li ko gisul ni mu toll ñi gisul sëñ Bàmba ni mu toll ak niñ ko gëmee wallaahi dëgg dañ koy tudd nga yuuxu wallaahi falaxe lépp te ma soo gis ko gis déedéet waxuma gis ko yow waaye gisagoo ko gis wallaahi dëgg la wallaahi dëgg la loola yaay jala
ca ndey ja la doom ja ndey ja ku mu naqari sa ndeye bon wallaay dëgg yaa jaat liggéey loolu waaye itam seetal fanweeri at ak ñett bëriwul wallaay bari fanweeri at ak ñett jigéen mokkal ci alxuraan jeexal ci téere yi am ci xam-xam bi mu am bu foon du jur sëñ Tuuba déedéet moo tax niiru lu ko mën naa nekk waaye doon ko du nekk macha allah loolu aussi mbokk yi di kàddu yu am solo yoo xamante ne yaakaar naa ni kàddu jàng la ak am ci li nga xamante ne aussi moo di njëriñ ndax it ni ñu koy waxee rek bu ñu séqee ak moom li nga xamante ni moo di waxtaan képp ku bàyyi xel jotaay bi rek di nga ci jàng jëriñu ci waaye oustaz bu ñu génnee ci point boobu ñu ñëw ci beneen point boo xamante ne actualité la jamono ji sénégalais ba tey ñu ngi koy waxtaane muy li nga xamante ne mbirum football la coupe d'Afrique Sénégal jël ko ci réew mi mu doon loo xamante ne actualité la nit ñi gis li nga xamante ne lépp moo ci aajowu loolu am Sénégal oustaz yan kàddu nga ci yëkkati waaw ñoom seeni moroom ma ko jëloon Égypte bi ñu doon football jël na ko juróom-ñaari yoon Égypte nawle la di Égypte nit la comme nit ñi moo tax ñu jël coupe bi ci moom wan ko ne ko nag 7 ans yaa ko daan jël nit nga comme nit ñi dañu bàyyi nag ñu yóbbu ko Sénégal li ci des nag ay xale ko gagné waxoon naa président ne ko bàyyil xel ndaw ñi wallaahi man du ma xale fi nga may ji damaa tuuti rek mais du ma gune de mag laa waxoon naa ko ne ko bàyyil xel xale yi xale yee fi indi coupe bi benn mag raxu leen déedéet wallaahi dëgg avec fierté du sax luñ ne ñii que dañoo am chance nangam dañ koo gagné gagné lañ ko def jaayante ko ma ne dañ koo gagné avec la manière waa koy ba pare nekk nag ci réew ma photo woo seen yoon nekku ci dara wallaay dëgg ay xale kese wallaay dëgg ñu ñëw ba ci réew mi xale yëpp teeru leen gisoo ci mag déedéet xale rek a leen teeru dëgg la di génn keroog topp oto bi ba mu yegsi ñu delloo drapeau bi fañ leen ko joxe woon ñibbiwaat suñu góol bi dafa dellu ba mu delloo ba ñu footballee ñoo gañe dëgg la xale yee moom réew mi mag ñi jeexal nañu suñ ko nangoo ñoo xam buñ ko nanguwul ñoo xam mais mag ñi jeexal nañ tàkk ñu dem ci wote mairie lu fa ne ndaw ay ndaw rek kese mag ña dañ leen folli sànni ca xaj wallaay dëgg la jël ay ndaw def ña leen doon installé lan lañu ndaw ay ndaw ñëw installé leen réew mi ku fi mag soo yee bu utul kurus nga ñaanal ndaw ñi soo ko deful da ngay tarsu mais tendance bi ngi changé ci loolu ñu ngeen ne mu ngi soppiku waaye yow soppeeku na gis nga xale yi xam nañ li ñu bëgg te xam nañ fa mu am te xam nañ nañ koy amee te danañ ko am parce que dañoo sonn ci ne ci bunt bi fëgg ñi ci biir duñu génn ñi ci biti duñu dugg luy loolu wax dëgg yàlla mais yow nekk nga ci lii du jeex soo ci nekkee ba nga xam ne sa doom mën na cee ne mais génnal abal ko kooku bu ci nekkee ba doomam màgg man cee ne mu génn abal ko mais tey maire yi yëpp ay xale lañu ñi leen installé xale lañu ñi jëli coupe bi indil ñu ko xale lañu ñi jëli coupe bi indil ñu ko xale lañu te seen football boo ko gisee dañoo libéré wu jàpp confiance ne nii coupe bi dañ ko yóbbu mais ñi yóbbu nañ ko sept fois seen réew mais nañ ñu abal ñu yóbbu ko nag foqar ñi ko ji ñëw Sénégal jox ñu ko loolu muy tiitar nañu xam ne réew mi ndaw ñee ko yilif mag ñi jeexal nañu mairie yi xale yee fa ne ña leen installé ay xale lañu ñu indi coupe bi xale lañu kon xale yee fi ne xale yee fi ne macha allah mais oustaz comme ni nga ko waxee rek xale yee fi ne mais laata ndaw yi di dem uti ji li nga xamante ni moo di coupe d'Afrique bi bëri na am na ñoo xamante ne ay borom xam-xam la ñuy woote woo mais mu mel ni dañoo ñàkk yéene li nga xamante ne moo di seen réew toog génn ne Sénégal du mës a jël coupe waaw xam nga mbir mi li la ci neex
du la ci naqari li la ci neex du la ci naqari parce que Sénégal la ñu wax Égypte la ñu wax beneen réew la ñu wax newuñu Jaraaf Douane AS Pikine du Balla Gaye du Modou Lo. du Modou Lo du Balla Gaye lii Sénégal la même boo ci amoon sax yéene bon nëbbu ko dëgg la. nëbbu ko laa la wax soo ci feeñee dangay am gàcc ndaw ñee moom réew mi wallaahi. ndaw ñi ñoom moom réew mi duma xaleel mag la gis nga Sénégal ku moytul danañu la defloo mbaam tuguli war la di la dawal te kenn jaru ko koy ànd ak moom ci dëgg su ko dëgg ñoree ngeen ànd su ko dëgg ñorul nga bàyyi ko fële mu bàyyi la fële nga xam ne yàllaa la yoroon yàlla yor nit ñi kenn yorul nit ñi gëmal loolu ñaata yoon nga ma woon ni da ngay ñëw est-ce que ñëw na sa yéene moo doon ñëw mais la yàlla tëral mooy doo dem mais loolu la nañu jël mbir yi teg ko ci yoon jël mbir yi teg ko ci dëgg mooy tax mu dem tappale du wéy ay soxor du wéy iñaan du wéy yenn yi du wéy gis nga nit bu ngeen di ànd leen ngir yàlla su ngeen mënta ànd ngir yàlla teqale koo leen su ngeen teqale ko xoolal loo ko daan defal lam la daan defal ko ëpp wa in yatafarraqa yuxni laa kulla min saati su ngeen teqale ko ku ne yàlla muy jël wërsëgam jox ko moo tax ci réew mi nañu demee sago nañu demee xel nañu tey yow yaa ngi waat waa léegi dama lay laaj yow lu tax nga dugg ci wàllu yàlla mooy fal nga dugg ci biiru wàllam am nañu waat ci maire yi ay sëriñ daanu nañu ba juutu am nañu waat ci coupe d'Afrique bi daanu nañu ba juutu yow li sa yoon yàlla may na leen wér may na leen kàttan may na leen ñu ngay football yow maandu ci yi maandu ci su ko waaw bu sa yoon ne bu ko keneen jëlee gañe ko yow nga nekk à zéro mais doxul yéene leen ko rek réew mi mag ñi nañu noppalu nañ jël seen kurus jëm jaamu ji yàlla ñaan yàlla mu dimbale xale yi réew mi ñoo ko yor dama ne ñi football xale lañ ñi nekk maire yi xale lañ ñi leen installé xale lañ xale xew mag mu ci moytul da nga xeewi kon ki xew nañ ko bàyyi mu xew waaye waat coupe bi du ñëw ak dana ñëw ak nangam ak yow lu ci sa yoon yow loo xam ci ëllëg man mii nga xam ne fii ma toog lii ma féetee ginnaaw xaw ma ko wallaahi wax leen kii li ko féetee ginnaaw xamu ko kële li ko féetee ginnaaw xamu ko yow li la féetee ginnaaw xamoo waaye yow mënoo xam lii nooy xamee lee xanaa bëggoon a kar mbir mi rek ba bu amee ñu ne waxoon na ko waaye bàyyi leen waxoon na ko kii mbiru yàlla la yàlla li mu bëgg mooy am lu mu bëggul du am wallaahi di kar mbir mi foofu mbir ma wiiri mbir ma ni nii wiiri léegi nag li mën a nekk mooy nga wax waxi naka sa xandak rek wala nga ne man daal dégg-dégg dama foogoon ne dana ñëw juum naa jeex na mu jeex nangul jàkkaarloog Sénégal yi wax waaye di làqu toog di nëbbu toog di duggute mais looy duggee ci wàllu yàlla nangam dana am nangam du am yàllaa ko moom nangam dana am nangam du am yàllaa ko moom yàlla li mu la dénk mooy li mu la jox nga tiim ko mais la ko wër sa xamoo ko tabaaraka alladi bi yadihi lmulku wa huwa ala kulli shay'in qadirun maa moom nguur jox naa la ko kat waaye la ko wër jox xamaluma la ko de mën naa la ko jox damm la
mën naa la ko jox nga dee. mën naa la ko jox la ay jafe-jafe. mën naa la ko jox nga bañ koo dund dem France faj yi ba dee. wallaahi wallaahi. wa ala kulli shay'in qadirun. li wër nguur. xamaluma ko nit nguur rek laa ko jox. nga xam loolu muñ ko. waaye wuy diw mooy gagné diw dana gagné diw équipe bi dañ koy gagné. nangam far équipe ba yenu coupe ba indi ko Sénégal nit ñi kontaan. waaye yow loolu jaru ko. da ngay xam ne Sénégal la ñu wax. Sénégal la ñu wax. Sénégal ak Égypte ñooy football. kon engagé nañ Égypte yëpp. engagé Sénégal yëpp. bi Sénégal yi gagné. loo dégg ñu wax ko. Sénégal. déggoo kenn de. tudd ñu kenn Sénégal rek. Sénégal rek lañ doon. di laaj ci fu mu dëkk. Sénégal rek lañ doon gis nga yàlla. yàlla moom mbiram la. bu ko kenn moo tax ñu gañe bu kenn maa tax ñu gañe kenn taxul. wallaahi. kayu kenn taxul. amul at muñ footballé woon gañe wuñu. ok booba Macky Sall nekku fi woon. ok lu teewoon ñu gañe. lu teewoon ñu gañe. boobu mu ngi fi. moo ngi fi te gañe wuñu. daaw rek kon bu ñu gañee 2019 yàggul. bu at mi bu ñu gañee na xam ne yàllaa ñu may coupe bi. waaye kenn mayuñu ko nañ xam loolu. su fekkoonte ne mooy maye konoon ñu am ca booba. waaye yàlla dañoo xañ booba. bañ xam ne xañ nañu ko mu may ñu bii bañ xam ne may nañu ko ñu seet nag lu muy wax lu ñuy wax. moom la ñuy wax wala keneen wala yàlla la ñuy wax. ñu ne yàlla la. te kenn ku ne lañ la jox. la ngay jël ci réew ma nga nekk di ko gañe kaar ba joxuñ la ko. déedéet wallaahi dëgg la. voilà. wallaahi dëgg du ay faqiir nekkuñu ay faqiir. nekkuñu ñu ñàkk. nekkuñu ñu xiif. dañoo nekk rek ndaw yuy joxe seen wàll. seen contribution. ci seen réew. fexe ko faa indi ndam la. indil nañ ñu ko bi jeex na dem nañ ci seen liggéey. yow. ankay dem nañ seen liggéey. ankay macha allah ba léegi. ba mu jox la rek nga sànni say waaw ba léegi di ko jaajëfalaat bu baax a baax moom oustaz wax fa dëgg yàlla ci solo waxtaan wi macha allah ak et aussi day boole l'utile ak à l'agréable di ko gars yi di waxee kon oustaz ba léegi ñu jëm nag ci tamit actualité boo xam ni yaakaar naa dans 2 jours muy Saint-Valentin di feetu bëggante ni ñu koy waxee est-ce que tamit yaakaar naa feetu bëggante la l'islam bàyyi na xel feet ngir ñaar ñu bëggante wala tamit dañuy dund nii rek. xam nga bëggante. Cheikh El Hadj Malick nee na bëggante waxtu wu jot dañ ko war a feetal. moom bëggeel nag la wax mbëggeel la wax ni waxtu wu jot dañ koo war a feetal waxul bëggal dañ ko war a feetal waxul xemmem dañ ko war a feetal bëggal la wax bëggal bëriwul xarit bëriwul weddi ma mbëggeel bëriwul bu dee am na nag man gisuma ko wa jaala baynakum mawaddatan wa rahmatan yàlla nee na maa def ci diggante góor ak jigéen mbëggeel goo xam ne bu fekkee ne mbëggeel ga am na yaa ngi koy xamee ci yërmande ga soo amee 2 téeméer jox ko soxna si mooy la yow loo doon def ci àll bi boo amee téeméer indil boo amul kay ñëwal dangaa sonn ma dem lijjanti loolooy mbëggeel waaye na ñëw rek kooku bëggal la daf la bëggal sa alal yow it nga xemmem gannaawam du sori kii day xemmem kii day bëggal waaye mbëggeel ci boppam dañ ko war a feetal jamono bu jot jamono fa fi tëj diidi ndax yaa kulla xiinin maw doo ko bind sooy weddi ko mbëggeel dañ ko war a feetal xoolal ñi góor ñi toll nga bëgg ci benn góor dootoo gis benn góor doo xalaat benn góor moom rek nga bëgg xoolal ni jigéen ñi toll mu bëgg la yow rek
yàkkamti naa wàcc ba ñëw yàkkamti nga mu wàcc ba ñëw ok waay yàkkamti ngaa wàcc ba ñëw yàkkamti ngaa wàcc ba dem ok waay wa jaala baynakum mawaddatan wa rahmatan waaye su dee xemmem ak bëggal nag kooku moom marché mbëkkante la marché muusante la marché telante la waaw ku jekku sa morom rek mu dee waaw ku jekku sa morom rek mu dee mbëggeel nag moom mën nañ koo feetal feetu nag mbëggeel kan feet di ko kay di ko bëggee di teral ka nga bëgg mu di la teral loolu lañ ca namm waaye du nekk fii jënd ay fleur jënd ay pot jënd ay li xoolal fi nga jëndee fleur indi kii jënd li indi ngeen xoolu fi ci diggante bi ba ku ne meer gàddu sa football la nga yore wal mais xam nga ne bëggoo ko bëgguloo ko mbëggeel menn mi nag laay wax soo bëggee góor bëgg la boo liggéey yàkkamte wàcc soo liggéeyee mu yàkkamte nga wàcc soo ñëwee mu doog a firi soo liggéeyee mu gelu la waaw kay waay kii moo la bëgg am na benn jigéen ci duratul xarida jëkkëram dafa dee ñu ñëw wax ko fekk mu ngi fireeku mu dégg kooku nuyoo mu teg musóor gi ci bopp bi jigéen daawul nangu ñu gis boppam jigéen ñi léegi nag salon la ñuy dem xattar beku xeesal meesu mel ni yàlla amul yàlla ci boppam moo amul gëmuñu sax yàlla ñu ñëw ne ko sa jëkkër dee na ci accident mu ne abal ma ràbbu gi ñu abal ko mu bënn bët bi ne sama ñaari bët yi kenn góor la doon xool mooy ki ngeen ma tàggee ne dee na voilà lii muy mbëggeel waaye bëgg koo xam ne yaa ngi naan ko yow laa bëgg nekk yaa ngi juróomi far juróomi far am nga ko ba pare ni sa jëkkër ni ma la bëggee ni ma la nii dama la naa du ma la nii fekk am na keneen koo gën a bëggati du sa jëkkër loo jëlee ci sa jëkkër jox ko yow yaa ngi jëkkër yaa ngi far dana jeex yaa ngi jëkkër yaa ngi far dana jeex waaye ku yem ci sa jëkkër rek muy sa xarit rek di sa aji bëgg rek nga téye ko rek kooku yombul waaw yombul de waaye feetu bëggante laa bëggante ndaw si bëgg na góor gi bëgg na noo koy xamee yërmandee ne seen diggante góor gi dana yërëm ndaw si dana yërëm góor gi waaye koo xam ne bu feebaree yow góor nga uti keneen tike ngay uti du sa jabar ndaw si dana dem ba ne sama jëkkër mënuma satisfaire dëgg la damay dem ci diw mën na ma satisfaire sama jëkkër mënuma satisfaire diw moo ma mën a satisfaire te diw du sa jëkkër nga def fii ba pare doyaloo nga dem ca kee ba pare ne ko yow yaa ma mën a satisfaire yow tasoon sa sëy ñëwoon ci kii moo gën tasal sëy bi nga ñëw ci kii moo gën mais li ngay def sa jëkkër xamu ko man xawma ko keneen xamu ko mais yàlla mi am solo xam na ko yàlla mi lay gunge foo jëm xam na ko yàlla mi la topp foo jëm xam na ko kon am jëkkër am far du wax sa jëkkër daal bu la satisfairul seeti ku la satisfaire ñaan ko baat yeewee ku dem ci ko gannaaw yow moom baana nga rek
yow daal fu jeex nga toxu feneen baana bu ñëwee toolu mango su jëndee tool ba mu jeex day dem ci beneen su jëndee boobu ba mu jeex mu dem ci beneen su jëndee boobu ba mu jeex mu dem ci beneen ba tool yi yëpp rak mu rak toog ànd ak ñëpp. léegi macha allah am na loo xam ni xëy na du ñàkk tamit ci ñu waxtaanee ko tamit ci mbëggeel na oustaz seetlu na ni jamono yi xëy na ñoo ngi ko doon waxtaan léegi divorce gi dafa bari auparavant ñun xëy na dañ doon seetlu ni demal sa kër papa diw ñu may la diw sëy boobu mooy gën a yàgg kay yow nga jógal doxal sa bopp wax fa lijjantil ka sa bopp day mel ne sëy boobu moo gën a gaaw a tas. waaw xam nga bi nga lijjanti dangaa xemmeem rek ndaw si di nag ma wax la benn affaire naa la wax benn affaire jigéen dana ànd ak góor di muus ba góor nga yegg ci kaw ne ko dinaa la takk xam nga ne man bu ma la takk bu ma la doon takk konoon lii du ci am nangam jox ma sa bopp lii laa mais au lieu que ndaw si am maayin bu xam ne xel moo xam ne ko kon takk ma kay takk ma ñu def rek farata waaye ma jox la sama bopp nga doog maa takk mais est-ce que da nga ma wóolooti mais góor gi dootu la wóolu bu la takkee sax dootu la wóoluti bu la takkee du yàgg parce que day xam ne doo jànq moom xam ne doo jànq yow xam nga ne doo jànq te moom moo dindi njànq gi léegi looy defati moo waral jigéen topp góor ne papa bu dul kii du ma sëy du mbëggeel papa bu dul kii du ma sëy parce que dafa dindi ndawam te keneen ku mu dem weeru mu bëgg a yem ci kii nag nee na ko danaa la takk mais du yàgg ñu takk sëy bi dem ay quelques jours sëy ba tas su ko defee ndaw si nag góor gu mu amal affaire ne la man damaa amoon jëkkër libéré wu damaa amoon jëkkër loolu rek la ci nam fekk yàlla xam na chaîne yëpp chaîne xam na ne ndaw góor gi la def noonu góor gi nga sëyal góor nga teqale ko ka nga dem naan ko dama amoon jëkkër mais avant ngay am jëkkër lañ la def li la def moo waral sëy yi di tas mais bu fekkoonte ne xale yi dañoo bàyyeeg parents yi seen bopp parents yi dox sëy bi xanaa xamoo ne mag dana toog ci taatu garab di séen lu ndaw li nekk ci kaw garab du ko séen dëgg la parce que mag dafa yàgg ak yàlla su fekkee ne nag jox nga mag mbir mi mu doxal la ko seetal la ko ci baati nag lépp ba gis fuñ ko joxoñ mu dem dugg foofa soo ko takkee boo ko séyee moom da ngeen yàgg waaye su dee yaa seet mu neex la nga dugg ci yaa seet mu neex la nga génn ci rek dëgg la da ngay nangu sa jëkkër yilif la nga nangoo nekk njaboot waaye doo ma ëpp fayda doo ma ëpp fulla damay jaayanteeg yow damay defanteeg yow nii mais loolu du wéy jigéen du jaay jëkkëram dara lu dul jël boppam yépp dugal ko ci jëkkëram du ko jaay dara bu amoon juddu bu muy jaay dana nangoo sëy ak moom kon lu muy jaay amul loo mën a jaay ci àdduna góoree sa jëkkër góoree féetee kaw yaay féetee suuf ba àdduna tukki góor mooy sang jigéen mooy njaboot njaboot day topp ci kaw kilifaam nangu mu yilif la su ko defee ànd bi neex sëy boo dégg ñu naan sëy neexul sëy neexul bañ a neex nga war a ànd ki nga àndal ngeen di ay kal nga di ko tooñ ngeen di bëri guddi gi yëpp ba seen doom naan waaye yaay yéen itam nga ne koy xam seetal lool waaye yaay yéen itam du ngeen bàyyi xam sëy neex na sëyu léegi neexul doon wax sànq rek dañuy ñaan jëkkër ba dugg ci naan sëy neexul waa ji sëyu léegi neexul kiñ lay ñaanloo ne la mu takk ma nee naa la xam na ko ba dindi ndawam ndaw googu la bëgg a masquer ak kii
su sëy ak moom ba pare nag tos sëy ba wuti góor gu mu bëgg wala góor gu mu bëggal c'est ça sëy sëy neex na sëy sa doom bàjjen sëy sa doomu nijaay sëy ku la kalanteeg yow koo xam ne bu la gisul woo la bu la wooyee tooñ la saaga la fii nangam sa bopp bu réy bi ni ngay soof doo ñëw xanaa nga ne waaye maa ngi ñëw waaye ñëwal waay yiw itam man dem ba léegi lekkuma waaw kay waaye kañ ngay ñëw mu ne kañ ngay ñëw mu ne samedi nga ne ko waaye toogal noppalu ba altine da nga sonn seetal loolu toogal noppalu ba altine xam nga ni kii bëggu la dalaa bëggal nay ñëw rek yow daal dee ko jox muy fas demal sa yoon waaye li ci kanam rawul bët nag li ci kanam rawul bët kon jëkkër ak jabar dafa am complicité waaye yow bu neex ay bëri laajal sëy yu jëkk yi laajal sëy yu jëkk yi tooñante kafante bërante lépp dana am léegi nag sëy boo couple boo gis këj rek foo ñi lañ dëkk fuñ ñi rek ñoom ñépp a nga dëkk fooy ku nekk ne fuñ ñi rek soo ñëwee ci kër gi da nga naan doo xamee sax jëkkër doo xam jabar ji jëkkër jàng ci télé ba ndaw sànq ci néeg bi wala ndaw sànq jëkkër jàng ci néeg ba ndaw sànq ci télé ba moom duñ bokk benn heure bokk fenn toogandoo fa ba heure te du jot duñ ko def mais bu jëkk nag maara day taal dafa neexoon nee naa la daan nañ bëri ba xal yi naan waaye yaay yéen itam yaay bàyyi leen di ngeen xam ñafu leen fële wala sa papa ka dégg nga dégg paa bi ne wax na dëgg waaye yow itam nañ wàññi coow li waaye itam rek mu songaat ko cuqataan fii yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam nee na boo amee jabar bu dee ndaw la bala ngaa sëy ak moom na nga foog moom ba sa xol dara nekku ci xolam dara nekku ci ngeen profité sëy su ngeen bu ci ëmbee rek mu am doom ju baax waaye jigéen ju tëdd rek ne maa ngi nii man daal maa ngi nii yow it nga ne ci di góorgóorlu mel ni kuy sëy ak néew am néew xanaa néew sax du ne maa ngi nii yow nga mel ni ku yorum néew rek mu jaaxaan rek ne nii léeg-léeg sax ma yor téléphone am ne nii nga ne ca ba doyal mu defee raat sërëm alors na nga def ça va bien oui yéegul sax ne def nga dara gis nga dama balaa ñu caa yegg ma wàcc la wallaay dëgg maay wàngo de sama xaalis di wàngo duma ca boole ñetti wàngo de may wàngo xaalis bi di wàngo ma boole ci ñetteelu wàngo du am moom kay dañuy mën a sëy xam ne yàlla dogal na suñu diggante ñu jéem a trouver terrain d'entente di kaf di ree di nammanteku nangam te muy dëgg nag te muy dëgg bañ a doon ay duutante bañ a doon ay pexe bañ a de am góor goo xam ne yaa ngi seq ak moom di kaf ak moom di fóonanteeg moom di raayanteeg moom di defanteeg moom lu ne sa jëkkër xamu ko waaye yàlla xam na ko te kuy naan di nëbbu boo jengee feeñ te yaa ngi naan di nëbb da nga mas a jeng dees na la bett aca macha allah xam naa foofu it dañ fay jaar di nuyu madame Thioune baax a baax aw Oustaz sunu soxna si wax fa dëgg yàlla fi mu ne dafa mel ni moom nga tiimoon di wax ay qualité am rek nga fi lim waaw kay loolu kay baax na ginnaaw madame Thioune moom xam naa nag ñàkkul dafa am lu ngeen waxante la ngeen waxante nag defoo ca dara nga bokkoo baab waaye daal alhamdulilah ginnaaw moom nangu na jëkkër ma wax loolu jërëjëf moo gënoon jëkkër toog fii wax leneen loolu rafet na mu jigéen ñi daal buñ ko neexalee mu neex de ci ñoom la rek waaye buñ ko neexaloon xoolal yow sa jëkkër ñëw ngeen di këjante rek yow li ngay wax téléphone gëmoo ko
li ngay def ci moom gëmoo yow daal gëmoo dara yi ngay def yëpp da ngay taafantalaayu moom mu tëdd di ree rek nga di ko dégtal yoo xam ne bëgg nga mu dégg ko bëgg loolu mu faj ko mu lànk moo tey ba lànkaakaat sëy daan nga jox jigéen xaalis ne ko ah dépense bi dee matul mu ne am naa fi xaalis gardez loolu parce que société la yéen a jur doom yi société la yéen a jur xale yi day def nga def donte yow la def gi war waaye moom mujj na warlu ko boppam moo tax daan nga wax ne sama soxna sii ni ma ko gërëmee te deewul waaye néeg ba mu dee nga di ko gërëm dangaa yàkkamti woon mu dee am na jigéen ñoo xam ne bu ñu dee yow tut seen jëkkër dañuy mel ni ci àjjana la ñëpp waaye dañoo soof moom doo xam lan la lu xew doo ko xam sëy ak a waroon a neex war a xumbu war a ku nekk dugg ci nañ ci génne ndey génn ci baay ba mu set ci wecc génn ci mbokk ba mu set ci wecc génn ci ko amul jëkkër ba mu set ci wecc na yem ci jëkkër ak jabar rek jëkkër ak jabar rek na ci yem sëy ba day neex lool waaye bu ko génnee sëy ba du neex xarit yaa ngay wax xarit luy yoonam ci sëy xarit boo xam ne mu nga ak jëkkëram mosoo ko wax ci jëkkëram dara mu téye sa jëkkër di ci wax safaan te yow sa jëkkër a gën jëkkëram fuuf moo mën jëkkëram fuuf lii sa jëkkër warloo yow lii sa jëkkër warloo yow ba mu ko warloo yow ba léegi dërëm manqué wu ci te du dóor du saaga du xas moo tax nga mel ni nga mel waaye bu fekkoonte ne dafa mel ni góor yi léegi kon doo ko du demee noonu mais ngay jël ay xarit di déglu loo leen déglu sëy sa nopp jëkkër sa gémmiñ jëkkër sa gémmiñ jëkkër sa nopp jabar sëy ba neex rek waaye diw nee na ma nangam sa jëkkër ji dalay fonto nangam man su ma doon man damay ñaan baat Serigne Cheikh dafa dem Touba ca jamonoy maam Abdou Lahad mu yóbbaale famille bi yëpp ci ndigalu baayam Abdoul Aziz ba ñu yeggee ñu ne leen ndax dañuy wàññi julli say Cheikh ne mukk ak fii suñu kër la xaqataay yoo xam ne boo ko déggee da ngay tiit ca la nettalee ne waa ji dafa am jabar di sonn ci jabar ji rek am benn maire bu muy fréquenté nag maire bi ne ko na la jëndal xaalis mu jëndal ko lépp indil ko mu ne ko bu subaa wax ko or mu jëndal ko jox ko mu ne ko danga koo jomb fayal gis nga sa nopp yow ndaw si soo ko joxee jigéen ñii danañ la ci defal loo xam ne danga koy rëccu man maa la ko wax te kat ndaw si lay wax lii mu ngay dund ca sëyam loo xam ne kaar ba dundoo ko mu ne ko fayal mu ne ko baax na ndaw si jekku na ko mu ne ko da ngay bàyyi ba mu liggéey rek nga jël sa bagage dem mu jël ay bagage am di ko tàggu si ñoo fekk jëkkëram yi dóor ko ba yeew ko ci tànku lal bi moom mi mu doon tàggu si ki ko doon digal loolu dóor nañ ko ba yeew ko ci tànku lal bi mu ne ko yow ko la def nii mu ne ko sama jëkkër mu ne ko bàyyi ma dellu sama sëy bi man lii dalaguma kat nga yëg ne bu yemuloon ci yeew ga kon àdduna tukki waaye yéene bu ko yàlla yéene lu baax moo tax demul bari na ko naan la su doon man daa bëgg nga ñàkk ko billaahi dana reeree joo xam ne xàqataay goo xam ne bég goo xam ne doo ko xam wala nga ñàkk mu ñëw dugg voilà ku yebu rek jàpp nga am mu bari le jàppal mu néew le jàppal macha allah El Hadj Amadou kii Abdou
El Hadj jox na ko macha allah kon daal di tàggatoo rek. macha allah ba léegi di ko jaajëfalaat bu baax a baax moom oustaz xam naa dañ koy jox oustaz kàddu gu mujj gi lan la. moom la ma daan wax rek président Macky dinaa ko tooñ rek na demee xel na demee xel te jéem a collaborer ak ndaw ñi na demee xel te jéem a collaborer ak ndaw ñi fi sës parce que ñoom la fi yàlla sësal te waxoon naa ko bu yàgg bu ngeen ko weddee ngeen génne ko seen réseaux sociaux yi wax naa ko bu yàgg ndaw ñi ñuy mujjee ji réew mi lii ndaw ñi def yenn coupe bi indi ko fi lii maire yi def xale yi jël ko ñi leen di tëralal li ñu def ñépp ndaw lañu mag ñi seen kay dafa jeex mag ñi xale yi war a aye nañu góorgóorlu te dem ak Sénégal ñëw ak ndam neex na waaye dem ak Sénégal ñëw ak loxoy neen nañ ko laaj waa Égypte bi jooy nañ ba bëgg a de ndax du ñoom réew ma la waaye du ñii réew mi la ñu leen teeru xam nañ ne réew mi la bu doon Jaraaf wala ban équipe AS Pikine nag wala Kuli wala koñ jàkka wala Jaalo wala Baobab bu doon ñoom kenn du leen teeru ñoom rek a leen teeru waaw waaye gis nga ko ñëpp a leen teeru ku ko bañoon sax da nga koy nëbb ñu jaale nag ñi ci dee ñi ci faatu ñëpp ñu ngi leen di jaale yal na yàlla yërëm leen yal na yàlla jéggal leen ak lu mën a xew yal na leen yàlla jéggal yal na leen yàlla yërëm ak lu mën a xew yàlla xajoo na lépp nit moo soxor di àtte nu ko neex mais yàlla mi moom nit du ko àtte lu bon du ko def lu bon kon ñi ci faatu ñépp te kat yàlla dafa dogaloon ne ñii seen dund mu ngi jeex at mu Sénégal jëlee coupe bi ba indi ko biir Sénégal ci la mooy ànd ak ñoom faatu seetal yàlla bu coupe bi ñëwuloon rek duñ faatu mais fekk na nag seen faatu jot na kenn ku ne ak lay ànd ak yow moom daal lu mën a xew yal na leen yàlla yërëm yal na leen yàlla jéggal yal na leen yàlla jéggal yal na leen yàlla yërëm yàlla mi yor yërmande yor njéggal yal na leen yàlla jéggal waaw président Macky nag na demee xel rek xool gis nga xool nii lay def xool yataqallab gis nga bu defee nii ma bëgg la su defee nii ma bañ la nit moomul boppam li tax nit di bañ nit nekkul ci nit yàlla la rek su xol bi defee nii jàkkaarloo yow ma bëgg la su defee nii ma bañ la kon kay nit yorul mbëggeel yorul mbañeel yàlla yor lépp kon nañu góorlu demee xel nañu demee xel demee sago nañu demee xel demee sago bi ci des nag bi ci des yaay yonent bi daal war nañ koo lijjanti bàyyi yonent bi war nañ koo lijjanti de koy ndey yonent bi koy bàyyi yonent bi xamuñu ndeyam xamuñu baayam gënu sama baay ndeyam gënu sama ndey nañ ko lijjanti nañ ko lijjanti buñ ko lijjantiwul su ma dee dinañ ko lijjanti su ma dundee dañ ko lijjanti man maa la ko wax diine ji laa wax ku ci roof sa loxo ma ni ku tël damm daraja joo am daraja joo mën a am ci àdduna yàlla la ko jox
kon lu tax ngay def saboti diine yàllaa la jox li nga am nga war a sant yàlla mais yow itam loolu yenul maana santal yàlla ñu saboté di saboté ba yegg ci yonent bi jël ndeyam tuutal ko jël baayam tuutal ko ba pare di dem ci télé yi wax ah mais non loolu moom ku mu naqari ba tax nga téye li nga yore téyel tey laa ko gën a wax yii danga maa xamoo rek man duma xaleel nañu bàyyi yonent bi tout tranquille dundal sunnaam bàyyi yàlla tout tranquille dundal farataam waaw loolu mooy dëgg waaye kuy yaay yonent bi kuy ndey yonent bi dem ba yegg ci yaayam gënu sa yaay baayam gënu sa baay ñu bàyyi ko noonu rek te ñu caricaturé yonent bi ca France ñu dem ci l'Obélisque de rey seen bopp te dégguma ko ci wax mais loolu amul ndey amul baay nañ ci wax na dem ba Makkatal Mukarrama dem ba Madinatul Munawwara mu wax yonent bi ne ko baal ma dem tiim Abdallah ne ko baal ma tiim Aminatu ne ko baal ma sama digganteeg moom doo ko leer su demul suma digganteeg moom day lëndëm te duma xale de duma xale de magum jëmm la ku weddi doxal ñu dem loolu dafay war a jeex France caricature ko caricature ni mu yombee ñu rey ko def dem l'Obélisque coow fi coow nit taxaw ci suñu digg réew ci télévision wax ne xamuñu bàyyi yonent bi xamuñu ndeyam kuy baayam kuy ndeyam gënul sama ndey baayam gënul sama baay lu toll noonu nga wax ko ci yonent bi mais da nga ko war a tuub ma wax am ko jóg naan baal leen ko yow dafa laal sa baay kilifa gi ko wax laalul baayam ku ne nañ ko baal laalu sa baay suñu cër ñun ñëpp la laal mooy rajaawul baraaya yow mu mustaami ku ko yaakaaru mbindeef yëpp yowmal xiyaam bis ba ñuy buuxante ndëggu di dëgg ci morom ma kenn ku ne di tiit yonent bi naan tëll kooku mooy rajaawul baraaya yow mu mustaami kooku lay laal yaayam di laal papaam day yomb duñ ko def na ko tuubi ca ñoom fii la ko defee na dem Sénégal na dem Makka na dem Madina yonent bi ne mu nga tëdd di ko xaar ku toll ni Muhammad ku toll ni yaayi Muhammad ku toll ni baayam nga xam ne Serigne Touba way na ko Seydi Hadji Malick way na ko ku ne tagg ko nga wëlbati ko di ko xas mu wax ñu lay fat du demee noonu loolu dañ ko war a waxtaanee suñu cër la ñun ñëpp suñu cër la ñun ñëpp suñu cër la ñun ñëpp yonent bi du bàyyu kenn yonentum ñëpp la wa ma kaana muhammadun aba ahadin min rijaalikum walakin rasulullahi rek la mën a doon wa ma ataakum rasul fa xuzuhu muhammadu rasulullahi wala sina maawo rasul rek lay doon rasul moom nag nga laal wuy juróom du yomb nag kooku duma ko yombal du yomb dadul yomb te du yomb nañ ko bàyyi xel du yomb man bu ma dundee du yomb su ma dee du yomb waaw bu ma dundee du yomb bu ma dee du yomb jaajëf